waaye ba fii mu ñëw de wóoraguma ni murid laa ndax xam naa suñu Muntaxa mii de kuy toog ak moom ah fa mu teg ak murid ah man de sama xel dalagu waaw moom de fa mu teg ak murid motugul sax fukki fan ak nangam am ku ma tooñ foofa tooñ gu ma naqadi lool am ku dem wax ko suñu Muntaxa mu guddi mu wax ma ni ma diw de laa tooñ ma ne ko waaw mu ne ma ba naqari wala ma ne ko naqari dama mu ne ma kon sa murid des na lu bëri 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 mu ne ndax xam ne des na lu bëri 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 moo sëñ ko sa loolu yomb naa nee na murid fekk weesuwul mer na xam ne des na lu bëri waaw sëñ ko sa yéeg ñi xam ah yëmbul de waaw Thielma nettali boppam sëñ Mahmoud Ndegere te mag ñi la radiyallahu anhu nii suñ bi ko jox ab lim ci xaalis mu génn rek saa topp ko sonal ku ci xotti yéreem dóor ku ci lu mu def ko ko mu xam rek mën na koo liggéeyanti waaye bàyyi ko moom lu ko ñax mu def ko bu mu ñëwee ci sëriñ bi nag ak melo bi nag suñu toit ni ko Mahmoud lu la def nii mu ne ko li ma joxoon Thielma saa topp rek mu ne ko lu tax fayu woo mu ne ko meruma lu am merul moo tax te yooyu murid ah murid sëñ Muntaxa di wax na ma ni ma boo doon dox di dem rek ku ñu doxee la gannaaw dóor la ba nga daanu soo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu moo suñu ko sa loolu yomb na ñii li mu ko waxee nee boo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu nga boo fayoo dootul moo suñu ko sa loolu yombul bi man de moom ko wax am na bis mu ni ma ne la wóor ni seet yaa ngi gis ko doomu aadama yi mooy seet yaa ngi gis seen ayib seen i sikk na nga xam ne amagoo benn tees yàlla mu ni ma yàlla bu la baax li dëgg baax du la gis ayib bi kenn du la gis sikkub kenn waaw loolu ku baax ki yombul bi man daal man sax murid saadax man waaye ndem murid ordinaire am na rek ndem ordinaire bi sax am na nga ne yàlla naa doon ordinaire murid rek am ma tey mariata ni ma léegi nan bëgg doon saadax rek man ma yombul waaye nag nan bëgg rek du bëggul du ko wul